94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen di siyaar nañ leen. xam naa ni nag ñaari journaliste yi convocation yi nga xam ne def nañ jox nañ leen ko ci li nga xam ne loolu lañ wax mooy journaliste yi nga xam ne ni yaakaar naa ne ràññee nañ leen te yaakaar naa ni seen image moom kenn dootu ko fàtte muy Moustapha Diop ak Babacar Touré voilà. ku nekk xam ne ne nag da ngay dégg ñu naan waaw démocratie Sénégal waaw man nag damay laaj lan mooy démocratie waaw démocratie lan la bëgg a wax ñu ne doo fi waxee soo naree wax ñu ne la doo ko fi waxee voilà wax dëgg ba faatu ñu nokkas la ca xuru sawaree ak nga nekk ci àdduna wax dëgg lan moo ci gën di wax li nga xam ne ak dëgg la ak réalité te doo ci gis parparloo doo ci gis tamit wax dëgg yàlla lii di ak fay loolu yaa ngi xaar fay ëllëg ak li nga xam ne yaa ngi koy fayoo ko fii ci Sénégal muy sa salaire nga yam ci mais pas ngay raayal kenn ginnaawam jullit bi àdduna bii mooy kasoom na ko ñëpp xam bàmmee la gën a métti téeméeri junni yoon ku daan lekk di naan di sangu di tëdd ci lal yu nooy foo bëgg a dem fa ñu jël la takk la yóbbu la ci bàmmeel yeew la foofu noonu nga xam ne boo dee foofu dootu am liberté yaakaar naa ne kay loolu wax dëgg yàlla kaso boobu benn gënu ko metti moo tax jullit bi àdduna bii ñu nekk mooy kasoom jullit ci bu ko gëmee jullit nag kaay ma xamal la lenn jullit dëgg du am nooflaay bu neex loolu moom na ko ñëpp xam jullit piir jullit bi yaakaar àjjana ëllëg laa la wax de du am benn nooflaay bu neex jullit moom dëgg bala moo am àjjana ëllëg faaw mu metti ci moom loolu moom na ko ñëpp xam ndax xoolal mag ñi liñ dajoon ba biñ fiy jóge lekkuñu lekk gu neex dëkkuñu ci ay hôtel yu rafet dëkkuñu ci ay dëkkuwaay yu rafet loolu na ko ñëpp xam de loolu la ñu gëm kon nag nañu xam bu baax a baax a baax xam ne lu la dal rek ci àdduna moo xam natt loolu moo xam lu mu mën a doon rek muñ ko de te xam ne yow yaa doonub jullit moom da am benn nooflaay waaw képp ku fi amum nooflaay rek na nga tiit xam ne ñaari nooflaay mënut a nekk suñ borom nag maye na xarañ goo xam ne maye na waaye nañ ko xam bu baax daal waaw loolu moom nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax ndax ñun dañoo signé contrat boo xam ne ni bu ñu ñëwee ci àdduna danañ def li nga xam ne nii moom la suñu borom bëgg comme nag ñoo ko signé woon bu ñu ñëwee nag ba natt suñ bopp toll ni nga xam ne nii jàpp na ni foofu la tolluwaay yem doomu aadama fa mu commencé ba fa mu yem bala mu am ndax xam ne nag ala kulli alin àdduna la nekk te àdduna bi mooy kasob jullit bi dañ ko xam bu baax a baax a baax a baax ak dëgg fu mu la fekk dee ko wax ndax boo ko waxut fii tamit ëllëg de foofu moom dara du fa doy yàgg nañ koy wax te loolu ñu wax loolu moo am beneen bi ci def kenn du dem di ñëwaat baal ma delluwaat def leen déedéet jeex na loolu amatul kan nag lépp loo xam ne jullit bi dal na ko rek na nga xam ne loolu nattu la suñ borom moo la koy nattoo te jullit dara du nooflaay yu àddunaam waaw loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax voilà ndax àjjana daa yombul waaw ku la koy yombalal dalaa nax kon leer beneen bi ci des nag moo di nañu xam ne daal réew mi daal la ngi ne bu fekkee daal démocratie am na fi maa ngi leen di laaj ci commentaire yi voilà ndax ñun dañuy laaj rek démocratie bi mu ngi sax di wéy di dem wala démocratie bi dafa nërmelu nañ ko wax bu baax a baax te xam ne loolu lañ bëgg nit ñi xam ko bu baax a baax a baax a baax àdduna bi toll na foo xam ne ni daanaka mën naa ne journaliste yi ci kaw ngay doxal li nga xam ne moo di journaliste yu yombul daanaka bari na ci ay journaliste yoo xam ne bu nu defal attention yoo rek sarax ci pax mi ndax rôle journaliste lu doy waar la waaw wax dëgg nag moo ci jiitu voilà ndax tamit bu nu doon ay journaliste lu neex wax déedéet du noonu kan nag Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil